asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokki abonné yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñëwaat tey incha allah indi leen beneen secret bu am solo lool bu jëm tam si wàllu mahabba wàllu diggante maanaam mbëggeel ndax àddina mbëggeel moo ko lal àddina mbëggeel moo ko lal su fekkee ne mbëggeel amut si ay diggante wala amut si dëkk wala amut si réew daanaka day xaw a jafe mbir yi day du yomb. foog nit ñi bëggante jàmm mën a am man sax boo gisee may gën a dugal secret yi ndax famille yi yenn saa yi problème dafay am ba nga xam ne xale yi sax da leen affecté waale duñ mën a jàng duñ mën a tranquille waajur yi nekk di xuloo dégg nga maga rek yi di laalante ñëpp daal di am problème loolu moom dañ ko bëgg nag dindi waaw bëgg nag couple yi nekk si jàmm diggante yi nekk si jàmm ñëpp nekk si jàmm mbëggeel mën fa am. ñi nga xam ne nag dañuy déposer itam si ay entreprise wala si ay société ñoom tamit mën nañoo jëfandikoo secret bi kon ñu ngi siy dem directement si biir mbir mi ñu ngi leen di ñaan ngeen gën a wéy nag di yokk abonné yi di partager vidéo yi incha allah ndax dina si baax bisimilah kon nag secret bi mi ngi noonu mi yaa sabuur carré bii ngeen di gis carré bii da ngeen koy bind si métal maanaam si benn weñ ngeen koy bind maanaam ardoise en fer daal maanaam weñ bu carré daal ngeen di jël ngeen bind si yaa sabuur bi bind si sa turu nit ki wala turu entreprise bi ak li nga bëgg soo paree ngay wird na yaa sabuur 1000 fois ba mu mat juróom-ñaari fan. am na beneen boo war a def te muy ànd ak parfum bii di bintu Soudan nga xam ne mu xaw na jafe waaye bintu bii ngeen war a ut nag ndaxte da ngeen war am benn saafara boo xam ne moom ngeen war a def di ko sangoo di ko sëlmoo di ko raayoo muy yaa sabuur ngeen di bind 111 fois téeméer ak fukk ak benn yaa sabuur waaw. su ñu ko bindee nag ba mu pare ba am loolu noonu saafara si dañ ko booleeg ak bindu Soudan bi di ko sëlmoo di ko raayoo waaye nag yaa sabuur bi comme yéen a ko gis noonu ci suuf si écran bi si suuf noonu ngeen di gis noonu yaa sabuur bi am na si boo xamante ne nii comme ni ma leen ko waxee sànq rek boo leen bindee yaa sabuur da ngeen si teg turu nit ki ak turu yaayam wala turu entreprise bi ba mu mat 111 fois su ngeen paree nga def ko saafara boole koog bintu Soudan bii ngeen di gis mi ñëw seen écran di ko raayoo di ko sëlmoo di ko raayoo. dégg ngeen boobu tamit am na si solo trop waaye nag carré bi si boppam muy yaa sabuur carré bi moom da ngeen koy bind comme si ardoise en fer comme si benn àlluwa xànjar ngeen koy bind nga teg ko si gaz bi jamono ji nga koy teg si gaz wala si naaj bi wala nga teg ko si fourneau yu mënti doon daal boo ko si tegee jamono ji muy nekk di tàng noonu si ngay wirda sa wirda maanaam def nga tur bi def li nga bëgg ngay wirda nag yaa sabuur 1000 fois. widdi bi day nekk diiru juróom ñaari fan balaa ngay dem di waxtaan ak moom fekkee ne ko bëgg a takk la wala balaa ngay dem si nit ki di ko ñaan dara wala balaa ngay dem si nit ki di waxtaan ak moom da ngay def lii ba pare ndax lii boo ko defee dina la mën a uyu seen diggante jàmm dana sam xolam dana mën a feex ba boo ñëwee li nga bëgg si moom di nga ko mën a am bu leen tamit fàtte comme ni ma la ko faral di waxee rek. secret yi nañ di ko defee si defin bu am solo farata moom ma tax a jóg pour ma leen di waxal lii pour ngeen koy def defee leen ko comme ni ma leen ko waxee si njub sa papa sa yaay sa rakk sa nijaay sa jumpaañ sa patron lu mënti doon entreprise boobu mën a déposé defal carré bii ngeen di gis defal carré bi nga teg ko si alawa kii def ko si alawa xànjar di zikkar dégg nga yaa sabuur 1000 fois. beneen bi da nga koy bind yaa sabuur teg si turam ak turu yaayam ba mu mat 111 soo paree na nga boole ko parfum bi di ko raaya du ko sangu beneen secret bi mi ngi nii muy bu am solo trop muy wa alxeytu alayka mahabbatan minni xam ngeen ko carré bii da ngeen koy jël ngeen bind ko juróom-ñaari yoon carré bi ni ngeen ko gisee nii moom ngeen bind juróom-ñaari yoon ngeen bind carré bi ngeen bind tamit wa alxeytu si boppam alayka mahabbatan minni bi baat bi ngeen bind ko moom 1000 fois. da leen di jaral nag ngeen jël seen temps bind ko 1000 fois waaye boo bindee wal xeetu alayka moom tamit nii da ngay bind turu nit ki dégg ngeen turu nit ki ak turu yaayam bu fekkee ne mi ngi tudd Suley Diop da ngay bind comme ni nga ko gisee nii si écran bi wa alxeytu alayka mahabbatan minni nga def turu nit ki ak turu yaayam maanaam nga def Souleymane Diop ibnu Aminata Mbeng exemple la. waaw bu ko defee nga continuer noonu ba mu mat 1000 su demee lépp dem ba pare nag mooy carré bi bind nga ko 7 fois
lii wala xeetu aleykum habatan minni nga bind ko 1000 fois après nag nga boole ko ak parfum bi ñuy wax bintu Soudan. dégg nga parfum bi parfum bu jafe la ndaxte lii ngeen gis nii foog parfum bi mel nii beneen bu dut bii moom recommandé wu mu leen ko bii ngeen war a ut bii ngeen war a am ngeen def ko boole ko ak saafara si di ko sangoo di ko raayoo wallahi bii ku ko def moom dana gis liñ koy wax baax na torop surtout su defar diggante wala bëgg si nit dara wala bëgg a nekk si jàmm mun naa nekk famille bu fekkee ne famille la wa alxeetu aleykum habatan minni bi waxuma carré bi moo nekk nii carré bi moom juróom-ñaari yoon da nga koy bind mais baatu wa alxeetu aleykum habatan minni bi moom fekkee ne famille la da ngay dugal turu famille bi yëpp da lay jaral nga jël sa temps bindal bopp ba sa cet ba mu yegg nga bindaat defaat noonu ba mu mat 1000 nga boole ko saafara siini bu ko defee nag après yow borom kër gi bëgg sa njaboot gi juboo da nga koy jël nag nga boole ko parfum bi ñuy wax bintu Soudan après ku nekk na nga jox ko ne ko am lii dee ko raay ku ko raay dafay bëgg moromam parce que ñoom ñëpp seen turane si biir ku si nekk dafay bëgg moromam par force wal xeetu aleykum mahabbatan minni nga bind turu famille bi yëpp wala ñaar ñi wala turu patron bi ak turu yaayam wala yéen daal yéen a xam waaw wal xeetu aleykum mahabbatan minni bu dee famille bi yëpp la bindal famille bi yëpp si diggante bi soo paree tegaat si beneen wa alxeetu aleykum mahabbatan minni bind turu bi famille bi yëpp defaat nu ba mën 1000 nga boole ko carré bi njër juróom-ñaar après def ko saafara def si bintu Soudan bi nga def ko nag ndox mu nii ku nekk nga def ko si mbuus wala si dara naka am di doo ko raayoo baax na si yow nangam bu ko defee ku ne day bëgg moromam incha allah loolu moom wàllu mbëggeel la su fekkee ne nag yow rek la ak sa borom kër wala sa jëkkër wala sa jabar wala sa keneen koo xam ne yéen ñaar rek la defal turam rek wal xeetu aleykum habatan minni si diggante bi nga def turam ak turu yaayam defaat wal xeetu aleykum habatan minni def turam turu yaayam ba mu man 1000 ngeen boole ko ak bintu Soudan bi ak carré bee juróom-ñaar bu ko defee nag moom it ngeen koy sangoo dégg ngeen bu ko defee kooku moom dana la bëgg nga koy wérde tamit wal xeetu aleykum habatan minni bi ngeen bàyyi xel bu baax parfum bi ma leen wax moo nekk nii démb rek maa ngi ko doon publier si sunguf yi moom day xëcc parfum bi xëcc la moom loo ko def rek day waral da si indi tawféex dégg nga waaw kon nag affaire baa ngi noonu parfum bi ngeen bàyyi si xel jafe na nag waaye bii nag laa leen recommandé pour ngeen ut ko yaa sabuur bi mi ngi noonu bii ni ngeen ko gisee ni ngeen koy bindee si àll wax xànjar wala boo leen demee si menuisier métallique yi ñu may leen benn weñ boo xam ne day carré ngeen bind ko si bind si turu nit ki ak turu yaayam ak li nga bëgg si seen diggante wala nga def si turu entreprise bi nga bëgg a déposé wala daal lu mënti doon daal dégg nga su paree nag ngay wirde boo ko tegee nag muy tàkk noonu si gaz bi wala si fourne bi wala si fu am naaj su ko defee da ngay wirde yaa sabuur yaa sabuur yaa sabuur yaa sabuur yaa sabuur ngay wirde ko 1000 fois muy junne moom yomb na su paree nga teg ne tegg affaire bi bu subaa nga def ba mat 7 jours après na nga dee ko dem si waa ji wala si ndaw si wala si entreprise bi wala foofu wala daa ko mënti doon mun naa nekk organisation mun naa nekk personne waaw mun naa nekk nit mun naa nekk tamit entreprise wala lu mënti doon daal yéen daal yéenay xool après ngeen def noonu waaw incha allah ngeen doo ko dem nag doo ko laajte li ngeen bëgg a laaj wala doo ko demandé li ngeen bëgg a demandé si nit ki waaw bu ko defee nag da ngeen di bindaal yaa sabuur 111 wax naa ko fii da ngay bind yaa sabuur 111 intercalé ko ak turam ak turu yaayam ba mu jeex ba mat 111 ngeen boole ko ak parfum bii nii ngeen gis muy bintu Soudan wax naa leen ko mu ngi nii nag man kees gi daanaka laa si jënd waaye daanaka day gaaw a jeex noonu day gaaw a jeex dafa yombut moo tax boo demee di ko jënd sax boo fa demaatee boo laajtewaatee daanaka day xaw a raar waaw day xaw a yombul daal comme yeneen parfum yi ni ñu koy amee dem laajte ñu am nañ ko ñu koy faral di am si cosmétique yi taxu koo bari waaye nag bintu bii nii ngeen ut waaw def leen seen kattan daal ngeen fexe ba am bintu bii beneen bintu bi leen jaay bu dul bii moom ngeen bàyyi ko ngeen ut bii nga xamante ne kii bi day weex am lu xonk noonu wër ko waaw bintu Soudan bii ma tax may wax ngeen góorgóorlu si ngeen ut ko baax na lool même ñi nga xam ne sax dañuy jublu tamit si wàllu am-am dafay yokku am-am kon ñu ngi yem fii nii leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah si yeneen vidéo incha allah jërë ngeen